Boy Nar. Arbitre bi sifflé na. Da ngay def na ni fum nek arbitre bi. Arbitre bi sifflé na. Gennu na ci digënté ñaari mbeuri sifflé na. Ñi ngi démé wét. Nar nga dox. Ñi ngi démé wét. Pakala mais ñi ngi démé wét. Ñi ngi démé wét. Fum nek ñaari mbeuri ya ngi lewto. Ñi ngi démé wét. Fum nek da na arbitre bi. Pakala ciokas na. Wa Boy Nar tourne. Waaw pakala déplacer pakala genn na del ci wat na pakala déplacer arbitre bi bañ nañu dal ci sa leen ci duggu geew bi Boy Nar fu mu nek defana ni bekay amna lu mu wut ci mbour de amna lu mu yakar de wa melna ni wa dafa am lu mu wut ci attaquer way dafa xam nga wana deug parce que warul taxaw pakala diko fa fek dedet koku baxul ci mom gis nga Boy Nar tourne eh pakala tourne ko Boy Nar tatari na waaw attention pakala pakala ñu ngi xéx mo metti Pakala Boy Nar yalla bu door mu daanu am non pakala attention ni dooran na Boy Nar dooran nañu dooran nako ñi ngi xex ñom ñaar door nako mu daanu pakala door